Pérodal 2000 jëlal lii dana jeex tey wanteer ba commencé na Pérodal téeméeri juróom benn Pérodal 2000 jëlal lii dana jeex tey Pérodal 800 Pérodal 2000 jëlal lii dana jeex tey. marché Ocass marché Ocass ci dëkk bu sell bi di Touba bokk na ci marché yi gën a rëy ci réew mi mën nañu wax sax ne marché sous-régional la ndax nationalité yépp yi nekk ci sous-région bi daje nañ fii. bu ñu ko doon xayma ci wàllu koom ci réew mi li muy peese dina diis lool. lii ngeen di gis nii ak ñii ngeen di seen nii kenn ku ci nekk di yuuxu di siiwal sam njaay ab mbedd la. bu ngeen déggee ñuy wax quartier Touba 28 mbedd mii moo tax ndax lii ngeen di seen nii 28 mètres la. tàmbale ci station 28 bi ba fa marché ba yem ci penku ñu tali ko tey fii may wax ak yéen boo fi bëggoon a jaar tey da ngay puuxante. mbedd mii ngeen di gis nag moo xëy tàkk jëppët. vers 1h du matin lakkaale mboolem ay centres commerciaux yoo xam ne nii ñoo ko féete woon ndeyjoor ak càmmoñ. lakk gi metti lool waaye bettewul espace bu bët xaj ñu jàpp ne war nañ faa def dara moo xam puus-puus lay doon moo xam taabalu dénk lay doon moo xam mbaarum seng lay doon. courant bi doog a dellu si ñu di ko jokkale ci anam woo xam ne jaaduwul ñëpp xamoon nañ ne marché bi mën naa xëy tàkk waaye lii fi am bettul kenn te xamoon nañ ne it bés buy am dina metti lool ndax kat ay milliards tàkk na fi te lakk gi yàgg na lool ndax yoon jafe na bouche d'incendie amu fa moo tax mu fanaanee tàkk yendoowaat tàkk te lépp mu ngi bàyyeekoo ci xàll wu yaatu wi ñu duppee Touba 28 te ñu tàncaloo fi ba mu mujj jur lu mel nii. bi muy lakk nag centre commercial yi ko wër yëpp jàpp na ay bokki taaliba newoon fa gis ngeen nii nga xam ne noonu lañ fi doon yëngoo laataa lakk gi bi mu lakkee ba noppi nii la mujjee. te mbokk yi xam ngeen ne jëye yii di xew sénégalais ñaare duñ ci jàngee dara ndax fii may waxee ak yéen mbedd mi delloowaat nañu ko ca na mu meloon nañu ñaan yàlla la xewoon bañ a xewaat. Touba ca kanam nag ni ñu ko baaxoo di def am nañ ci xalaat am nañ ci gis-gis am nañ yéene présenté ko askan wi yépp bu ñu ci déggoo ñu fexe ba indi fi loo xam ne dana dox suñu diggante ak yu mel nii ndax kat marché bi dañ ko war a sécuriser waaye it xel daf cee war a dal ndax li ëpp ci alalu région bi fii la concentré wu ci biir marché Ocass xoddeeku bala nga lakkale te xoddi ko baa ngi nii maskani tubabat misras mi abijaayi xayri manabat wajalilahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri manabat
wasalliyan alayhi. Touba ca kanam nag am nañ ci solution ndax mbedd mi 28 mètres la, buntu magasin ak buntu centre commercial bu ne dañu fay bàyyi juróomi mètre. def cantine bu 1,50 m bu jàkkaarloo ak magasin yi, def cantine bu 1,50 m mu jàkkaarloo ak tali bi. diggante cantine boobu ak tali bi ñu bàyyi fa ñaari mètre. ñaari wet yépp nag boo ko jëfandikoo noonu tali bi dina des juróom-ñetti mètre. ñu barrière ko ba nit ñi mën di dem ak di dikk, ba ci oto yi sax di fa mën di jaar di dem ak dikk. cantine yi nag par bloc de 4 cantines lañu koy def. seen diggante dina des espace boo xam ne ni nit ñi dañ cey mën di dem ak di dikk. di mën a gisit magasin yi nga xam ne nii ñoo féeti ci gannaaw. lii lépp nag conception bi bàyyi na xel toilette yi, bàyyi na xel cet gi, bàyyi na xel ba ñi fay yëngu kenn ku ci nekk yem fa nga war a yem. ci gàttal daal lu méngoo ak jamono, lu méngoo dëkk bu sell bii di Touba. lii nag mooy yéeney Touba ca kanam ci marché buñ ci amee ndigalal sëriñ fas yéene ko ànd ak mboolem acteurs yi, dooree ko ci commune bi nga xam ne ñoo yore marché yi, sous-préfet bi fi nekkal état bi, association commerçant yi lu mel ne assise ak ambulant yi, délégué de marché yi ak mbooleem ñu yore centre commerciaux yi, ak képp kuy bonne volonté te bëgg lu baax ñor la te nga nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. bàyyiwuñ kenn. wajalu rabbi minnan muajjala jalibatan minnan muajjala ya hayyu ya qayyum kulli ya mujib antal mujib wal karim wal kharim ilayka wadaka farartu min siwak fakun bisaka khaidi ila udak وليكن ربا وليا والنصير ولجميع المسلمين يا بصير وكسرا خيرات هذا البلد ورزقه وتكفي عنك دين ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا عكيم ونجنا من سر هذا الزمن وسر خيره وكل فتن